gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam. Plan numéro 2, architecte. Première saison presque finie. Première saison. Ça va Doucouré? C'est bon. Ouais. Asi. Si jàmm. Asi génnal sama néeg bi. ñoo ñu dem marché nañ na. Na fi ci loolu. Ça va yaa ngi si jàmm. Ba yaa ngi ci jàmm. Ça va bien. yaa ngi si bind bi. Ah. Mo liggéey xel la. ne ci liggéey bi rek. Moo. Boo gëmmee 5 secondes ñàkk na. Asi. Asi moom xam naa ne sama waxane mii. Wala nga jekk di Asi dama ko moo la yem. day guddi rek. Ah waaw ñun ñu ngi ñëw dem marché lan la ñuy togg tey. Yéen dem marché wala ay dem marché? Man ak Asi dafa may gunge marché. waaw mbaxana bi du la yokk xiif. Asi, quand je parle avec ta mère, da ngay demander xaar ba pare. Yaa ngi dégg te yaa ngi buddi rek di xëcc. Balaa nga jékki-jékki curu car dafa manqué fan yii. Nafi. As lan la waxoon. Je pense que tey moo nekkoon dañuy jouram tey la war a ñëw. Tey la war a ñëw waaw. Kon donc j'ai pas le droit de joxe menu. Sama menu yi ma planifié woon pour kër gi tey mooy dernier jour. Je dois pas donner un menu. Corde bi du la xelal. Bàyyi corde bi. mais comme que yegg seegul. te yéen ñaar benn ngeen. duñ benn. yéen ñaar benn ngeen te ba mu demee ba léegi li mu la santoon macha allah yaa koy def. li ñuy différence maag moom mooy la nuit. Ah, j'ai pas le droit d'entrer sa chambre. waaw foofu ma ñu wutale maam. naqari nga deret nag. très bien. déggal rek balaa moo yaakaar maa ngi doon seet dara ci ginnaaw woo ko téléphone nga laaj ko menu c'est plus logique. moonte boobu ba léegi nag li nga fiy commandé ñëpp ko bëgg. waaye yéen. Asi. bàyyi tuuti waaw gis nga. bàyyi tuuti rek comme caare ak soow bu am suukar. xam nga sa yaay mi ngi génn. bu la fi bàyyi dama la waaw. Asi. waaw. kañ la marché. da nga koy yóbbaale. dama koy yóbbaale. moo gën dama As dama. dama bàyyi tuuti rek yi ñu bëggee ay kekal doom ma xanaa xamoon ne day am format li baaxul de parce que yonent bi baaxul doo ma Asi yaa yab Doucouré sa ñoom bopp. waaw ñam. ma yab say benn rek kii. kàddu yi génn tey. sama téléphone fàcc naa ko. waaw ma. ma woo sa papa. waaw ma woo ko. allo papa. noonu naa la de. yaa ngi si jàmm. naa boobu. waaw sama yaay nee na lu ñu togg tey. waaw tey daa siisu. tey rab yi tàng yi ñëw. mais nag comme da nga war a ñibbise nañ la laaj yow. ah. waaw baax na. waaw baax na d'accord. jox ma lii. waaw sama yaay nee na namm na la. waaw baax na si kanam la dal yow. waaw si kanam yaay la. nga ne sama kër day jéem. sama copain. Doucouré sama copain. def ni ah mu dee. ndeysaan yow xam nga ndeysaan yow da nga baax Doucouré yow mën a bëgg. su loxo ah mu dee. Eh, Mañam. waaw. nit da ngay am savoir-vivre. savoir-vivre. boo fekkee ma concentré wu sama liggéey. le minimum mooy nga may ma silence. xool ci la laa nekk. man musuma nekk sa xarit man ñëwuma pour nekk sa ami. man damaa ñëw pour régler sa situation yow. donc da ngaa tëj. kon bu ma jéem a chercher mukk ci amitié. voilà. waaw mais loolu dara Doucouré itam xam nga lu bëggoon yow xam nga ginnaaw ay jàmm ginnaaw ay jàmm moo ci war a tegu. je t'écoute.
voilà merci dama bëgg nga écouter man. yow amul yaa bëgg man maa la bëgg dégg mais du sa coobaree bopp man maa ne je t'écoute c'est moi parle yow ngay wax rek. voilà kon léegi écouter voilà bon juste que yow da nga nekk sama xarit man d'accord boo ko gëmul loolu am na ci man sama côté quoi man def naa la xarit. parce que xam nga ginnaaw ay jàmm bon ma ne woon léegi comme sama nijaay daf la jël fii pour nga liggéey. mu bëggoon xam moom ñaata la lay fay. c'est privé. man ma tuubul la ko jox la ko. c'est privé. dafay mën a ñam nag sax. jarul ngay sa ñaar doon jar ko meññ dama ne la de loolu c'est privé. magum jëm ba muy ñëw xamal lu mu fi indi. yow da ngaa xëy rek gis ma lay surveiller. sama budget concerné wu la. liñ may fay concerné wu la. yow est-ce que xam nga ni 1/3 ci liñ ma war a fay. mën na laa dundal à vie man maa bëgg man noobul laa man maa bëgg ay toroxlu maanaam dem di surveiller di dimbali doomu aadama yi mais man damaa tekki ba pare psychologiquement tekki. d'accord léegi da nga ne dimbale doomu aadama yi te man doomu aadama laa pourquoi pas mënoo ma dimbale man nga bàyyi ma may ñam tuuti ci kër gi. yow da doomu aadama lu premier jour bëggoon naa ko yow foo ko seetlu foo ko seetlu. saa nag yow nag damaa yem nag saa yi yow nag di nga xam ne nag mais kii li ma ko bëgg a may ni nga ëpp waay ñoo fekk ñam dëgg la ma ñam ñëwee bi nag ñam ma dala koor gi ñëw na kooru ma ñam ñëw na jógee na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ ma ñam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na